auzu billahi mina seytaani rajimi bismillahi rahmaani rahimi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonentam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fu waaye mën a nekk ñoo ngi lay saar di leen ñaanal jàmm gudd fan wér-gu-yaram xéwal gu yaatu defar àdduna ak alaxira rawatina yéen ñi abonné ci Daaru Salaam Chifaou di wax ne Daaru Salaam Chifaou nag dana seet bu la seetalee wax la sarax wala wax la sa càngaay foo mën a dem defi ji ko ba nga dem defi ji ko ba te dañu indi ci secret latif muy turu yàlla boo xamante ne nii lépp ñeewante la lépp yërmande la te bunt bi ma ci bëgg ne bunt bu gàtt la ci wàllu am-am kon bari nay duggi nag waaye naa ci indi bunt bu gàtt ci wàllu am-am ci latif boo jullee ba pare julli farata ku nekk defal yaa latif 129 ni nga koy defee nag da ngay jiital 9 teg ci we teg ci téeméer muy 100 yi ndax ci ismu latif boo ko adabee 129 rek la lay jox muy téeméer ak ñaar fukk ak juróom-ñeent ginnaaw julli farata ku nekk na nga koy saxal def nga latif 129 jiital 9 teg ci we teg ci 100 ba pare nag da nga ci teg aaya latif bii allahu latifun bi ibadihi yarzuqu man yashaa wa huwa qawiyul aziz ñaar fukki yoon. li tax ñaar fukki yoon yi nag dafa am ñetti tur yàlla yoo xam te ni wenn rek lay tollool muy wudut wela haadi wela te tur yàlla yooyu koy def ci aaya boobu ginnaaw ba nga defee latif 129 nga def ci allahu latifun bi ibadihi yarzuqu man yashaa wa huwa qawiyul aziz 20 fois ci kàttan suñu borom da ngay am wërsëg wulu yéem sax nag buñ la ko waxee tamit da ngay sax ci juróomi julli yëpp rek di ko def ginnaaw julli farata ku nekk nga def ko yaa latif 129 ba pare nga teg ci aaya latif bi allahu latifun bi ibadihi yarzuqu man yashaa wa huwa qawiyul aziz 20 fois yi mooy jàpp wudut mooy day joxe bayre ak tax nit ñi sopp la ak tax nit ñi am cofeel ci yow wudut moom lay joxe ci loolu lay tax moo tax boo ko defee rek da ngay ubbeeku da ngay am wërsëg ci kàttan suñu borom bi ci toppaan mooy latif bi nag si Ahmad Tidiane Serif moo ko joxe woon nee na boo xëyee nga mën a def yaa latif 1000 yoon suba boo mënee nga def yaa latif 1000 yoon muy 1000 fois ba pare nga teg ca salaatul fatiha 20 fois muy allahumma salli ala sayyidina muhammadin al-fatihi lima ukhliqa wal xaatimi lima sabaqa nasir xaq bil xaq wal haadi ila siratika al mustaqim wa ala alihi xaqa qadri wa miqdaari azimi wërsëg tamit dana la yomb lool te dana lay jóge foo xam ne doo ko fokk kon yaa latif kooku mën na saxal ba du set 1000 yoon ci suba gi dem na ba yor nag ba pare nga teg ci salaatul fatiha 20 fois kooku tamit baax na ci wërsëg lool da ci gaaw da ngay am wërsëg bu bari lool boo demee ba ginnaaw julli gee tamit da nga koy defaat bala nga tëdd moom si Ahmad Tidiane Serif moo joxe dog boobu ci latif képp koy def tamit da nga ci gis lim la ci wax muy yoonu latif boo xam ne bu bari wërsëg la yoonu latif boo xam ne tamit wu tax koo jafe ndax latif moom jafewute liggéey te da nga ubbeeku ba yëg ko lool sax masha Allah kooku ci Ahmad Tidiane Serif lañ ko jëlee ak latif nag bunt yi mu bari na waaye bunt yooyu ma ci wax ñaari bunt yooyu ma ko ci sax rek sa wërsëg dana ubbeeku loolu am na ci yeneen ñu ci indiwaat nag ci yeneen ay talsam xam naa dañ ko daal fekk suba rek ndax latif moom dañuy bëgg a waxtaan ndax turu yàlla woo xam ne turu yàlla wu yéemal ci wàllu am-am ci wàllu ñeewante ndax ku suñ borom ñeewante rek nga am lu kawe sa njort te kon yàlla nu yàlla ñeewante yàlla nu yàlla yërëm yàlla nu yàlla aar wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu